jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré Ka Fall Niass ndaxte mooy seen tërënteef ñoo ngi leen di ziar di nuyu képp ku teew ci jotaay bi moo xam ne góor la jigéen mag ak ndaw ñu leen di tatagal di leen wàccee seen wàccuwaay di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi am mbégte beneen yoon daje wasifa xadratul jumaa zikar mu mel ni kon tënkuwaat nañ ci alquran iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadlillah wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. kon alhamdulillah ñu dellu waxaat beneen yoon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. kon lii nii day jëmmal alquran lii nii day jëmmal sunna kon ñoo ngi siy santaat yàlla beneen yoon. nee nañ jullit mooy mbokkam kon ñun xaarifa billaahi dañuy wax ne yàlla mooy mbokkam. di sant mboolem koo xamante ne teew na si jotaay bi waa maqaama Ibrahima Golf wax dëgg yàlla am nañ mbégte beneen yoon si programme bii nii di dox mbokk. kon ñoo ngi ziar ki nga xam ne mooy njiitu maqaama Ibrahima Golf te muy Baye Ousseynou Bey di suñu sëriñ di suñu magum taalibe di koo xamante ne macha allah borom xam-xam la ku tabe la si xam-xam waaye ku modeste la nag ku modeste la loolu moom ñoo leen koy seedeel. kon ñoo koy ñaanal yàlla lépp loo xamante ne mbébétu zahiran wa batinan yàlla mbébét yëpp sotti yàlla mbébét yëpp sotti incha allah tam nañ si yaakaar. ginnaaw loolu ñuy beral nuyoo beneen yoon suñu sëriñ yi nii duñu wax muqaddam ñii ay Baye Cheikh Tidiane Touré nañ mataxaddam maka cheikh tasiru cheikhan loolu nañu wax. nee nañ bu la sëriñ bi jiiteewoo bu la sëriñ bi jiitalee di nga mujj a doon sëriñ ni moom. kon sikk nekkul si ne ñii duñ ay magum taalibe waaye ay Baye Cheikh Tidiane Touré nañ te ku ko weddi rek boo xawee ñagasal seen xol rek wala rubbama yu waddabu fi zalika si saa si fay bi yàlla bi dina rek. kon nga xam ne kon ñii duñu ay ñu ndaw kon ñoo ngi leen di tatagal di leen wàccee seen wàccuwaay beneen yoon. di mujjee si ñi nga xam ne nag macha allah ñoom ñooy làmbinu pays bi muy zikarkat yi macha allah bu ñu sañoon da ngeen di zikar rek ñu continuer zikar bi ba fajar rek bu ñu ko def gàmmu bu ñu paree ñu ñaan di mu ñibbi jarul sax waxtaan ndaxte yéenay làmbinu pays bi yàlla bi. te wax dëgg yàlla li ngeen fi zikar ku amul loo yëg sa xol rek da ngaa feebar wallahi da ngaa feebar boo leen zikaree rek jëmmi delluwaat seen ësël delluwaat seen cosaan. kon alhamdulillah ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal yàlla garanti zahiran wa batinan yàlla beral baat yëpp macha allah barke Baye. kon ginnaaw loolu dañuy ñëw rek jublu ci programme bi ci ndigalu Baye Ousseynou Bey mu sàkk woon ñu jox kàddu gi suñuy sëriñ ñu laajee ñu biir
waxtaanal ñu ci yàlla fàttali ñu dénkuñu ñaanal ñu ci loolu fas yéene nañ jox kàddu gi Baye Lamine Ly mu ibbi jotaay bi incha allah bu ñu paree ñu jox Baye Pape Biram Ciss bu ñu paree ñu jox Baye Pape Ndiaye bu ñu paree ñu jox Baye Cheikh Tidiane Dramé incha allah bu ñu paree ñu jox sang bi Baye Ousseynou Bey mu waxtaanal ñu ñaanal ñu waa kenn tafaddal iftah Baye Lamine kàddu gaango bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillah ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التيجاني ورضي الله عن الشيخ إبراهيم نياس جرجف باي شيخ تيجان توري جرجف باي شيخ تيجان توري اوكي جرجف باي شيخ تيجان توري waaw xam naa guddi na ba pare damay jël benn wax rek bëgg ñu tënku ci ñun ñëpp Baay Ñas dafa ni al aarif man taraka muraadahu li muraadil xaq mu ni ki xam yàlla mooy ki bàyyi namm-nammaan ñeel namm-nammeelu xaqu bi gis nga maqaama Ibrahim xaqu bi ñëpp xam na ni Baay Cheikh Tidiane Touré la ñi fi nekk ñëpp ay xaqaayiq na kon ñun amuñu lu ñuy bëgg nañu tënku ci bëgg-bëggu sëriñ bi buñ bëggee mbir yi dox. asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah alhamdulillah xaqa xamdihi ñu wax jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. Baye Papa Ali moo amee woon kàddu bi dafa daw Baye Papa Ali Touré kon daje nañ fi beneen yoon ci jotaayu Maxaama Ibrahim ñu def wasifa def xadara tudd yàlla fas yéene sànni ci ay kàddu comme suñu magum taalibe ñu ngi fi ñoom ñoo gën a yelloo kàddu gi dox mbokk buñ ko waxee ku ne xam na luy mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ne yàlla mu ne ku jokk mbokk ñu jokk la ku dagg mbokk ñu dagg la kon jotaay yu ñu mel nañ ciy bàyyi xel ndax jotaay yu toog xoolante ay jullit ay tiijaan ay taalibe Baay Cheikh Tidiane Touré jotaay boobu tardé ko crime la kon nañ ciy bàyyi xel. Baay Ñas mu ne julli du leneen lu dul allahu akbar asalaamaaleykum ki tarbiya xam yàlla dox séeru nisat axut ba naasut kooku moo mën a xam lan mooy allahu akbar ndax asalaamaaleykum ci tënk rek allahuma anta salaamu yàlla mooy salaam wa minka salaam te jàmm it ci yàlla lay jóge bu fekkente ne gis nañ ne yàlla mooy ki màgg te it salaamu jàmm ci moom lay jóge kon yow boo nisabee rek li nga war a jëflante mooy jàmm ak salaam loolu mooy dox mbokk te bu alxuraan waxee la xalq man aaya boobu nag dama ci xalqan yi bu ne la xalq rek la xalq mooy sa loxo bi waaw parce que buñ nee création lamb bi lan la du horizontalité ak verticalité loolu déggoo ci masaayir yi li taxaw ak li tëdd fi ñu daje seen wàccement du mooy bàyyi kon bu nee asamaan ni suuf mu ne akbaru min xalqinaas moo gën a màgg bind gi ma bind jëmmi doomu aadama bi mooy kii gis asamaan ak suuf kooku la alxuraan di waxal yow xam nga ne yaay asamaan yaay suuf ixaate nga leen
looy téen di xool asamaan nañu bàyyi xel waxu baay bi wa man yuhibbunii ku mu bëgg ñu ne waaw mooy lu bootu d'accord wa man yaraani ku ma gis ñu ne mooy wilaayatu d'accord mais naka yoon de luñ ko tàggee du jikko yi kon ku ma bëgg mooy kuy jëfee samay jikko ku ma gis mooy ki am yitte gis yitte sëriñ bi Cheikh Murabbi bi yitte lañ ko xamee Baye Cheikh yitteem dafa kawe de yitteem dafa kawe de kon ku gis yitte googu bàyyil sa yitte gi bàyyil sa bëgg gi nga sujjootal xàkku bi comme ni ko Baye Lamine waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal khaatimi lima sabaqa naasiri al-haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Mame Yoro Fall jërëjëf Baye Mokhtar jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré kon nag macha allah rafet na neex na yal na yàlla barkeel jotaay bi jotaay bu sakkan la jotaay la bu yonent bi gërëm jotaay la bu Cheikh Ahmed Tidiane gërëm waaye jotaay la bu Mawlana Cheikh Ibrahim gërëm jotaay Baye nag noonu la dafay sakkan ndax Baye fu mu teew rek teewaale fekk yonentu ak Cheikh Tidiane kon jotaayu Baye day sakkan moo tax bu Baye toogee rek lépp daje moo tax jotaayu Baye mëdët yëpp dafay nekk kon jërëjëfee Baye Baye mi ñu jox ba nga xam ne suñ toogee ñun mëdët yëpp daf ñuy gane si te looloo tax liñ fi def yëpp lenn lu ci nekk am na delluwaay ci ñun kon nag sant yàlla beneen yoon bi ñu yàlla ànde góor gu baax góor gu yiw góor gu am xam-xam góor gu mën a joxe xam-xam góor gu mën a jàngale góor gu mën a nàmpal te mooy Mawlana Ba Cheikh Tidiane Touré su la nàmpalee dootoo soxla dara dootoo bëgg dara ndax da ngay doyal kon nag sant nañ yàlla ci loolu bu baax a baax a baax liñ fi dajale daay man dañ war taalibe Baay yépp daje di def lii parce que daje bii mooy yokk zikkar ba pare buñ paree dénkante ci yàlla loolu rek mooy dëgg weer wi nag dafa di weer wu màgg muy weer woo xam ne weeru Cheikh Ahmed Tidiane la ndax ñu ngi ci Muharram ci weer wi ci la jotee woon maqaamam bi ñuy wax xatmiya ci beneen weer woo ca tegu ci lay jot maqaamam bi ñuy wax katmiya kon weer wu màgg la weer wu kawe la waaye ñun xam nañ ne Cheikh Ahmed Tidiane xaasatan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ma aqat zaatu sayfi zaati wa awsaafun lahu awsaafun wa kullu hadim kon xam nañ ne la Baay doon wax di tagg Cheikh Tidiane di ko tagg ba mu yàgg dem ba ci biir ne ma aqat zaatu sayfi zaatu sëriñ bi sax ñëw na farma mooy moom la gars yi di wax léegi ndax sëriñ bi boo delloo ci moom rek mu jigi da lay far des fi moom kese Baay di tagg Cheikh Tidiane comme tagg bi ko waajo doon tagg sànq حاجة في القلب لسياق قديم للذي أخلاق الجليل القديم للذي فاد فيده للقطوب طالما فاز منه شب قديم ذا المدير ساقي كيوس فيودات المصطفى به وأنا زعيم واحد القاتمين قد ختم الله به أغلى الطرق واحد قديم سيد العارفين والملك كل شيء دفين مولد شاقع لدي بين سيني شيخ تجان هذا في القلب كل شيء
مولد شيخ هاج في القلب كل شيء دفين هاج في القلب كل شيء دفين مولد شيخ عند طيب يزيني شيخ تجان ذلك البرزق الذي بين عالمه والفيد منه عميم شيخ تجان واحد القدمين قد قدم الله بآلة الفعز قديم شيخ تجان ذلك البرزق الذي بين بحر عالمه والفيد منه عميم شيخ تجان ndeysaan nga dégg loolu li mu neexee te loolu Baay moo koy waxoon ci sangam li lazi faada fayduhu lil qutubi taalama faaza minhu shabun qadimun xutbu yëpp Cheikh Tidiane moo leen di nandal mu ne zal mudiru saaqi kuyuusa fuyoodatil Mustafa bihi wa ana zahim Cheikh Tidiane mooy duyukaay bi te moom mooy nandale mu ne waahidul xaatamayni qad xatama Allahi bihi ahlal turqi wa azul qadimun Cheikh Tidiane mu ne kenn la ci ñaar ñi xatmu ndax ñaari xatmu rek moo am xatmu nouveau ak xatmu wilaya mu ne waahidul xaatamayni kenn la ci ñi xatmu mu ne Cheikh Tidiane nag bi tarixam bi ñëwee beneen tarixa amatul moo tax bu ko gaa yi ragal de beneen tarixa amatul yàlla benn yoon rek la am dégg nga te yoon boobu mooy tarixa Cheikh Ahmed Tidiane tarixa bii kese mooy àggali ci yàlla tarixa bii kese mooy li nga xam ne boo fa àggee bokk ci góor yàlla yi kitaamullahi rijalullahi bi wasfillah hubaydallah imaamu taaji ahlillah wa saaqi siru ahlillah kitaamullahi rijalullah wa taaju ahlillah la ilaha illallah kitaamullahi rijalullah bi wasfillah hubaydallah la ilaha illallah imaamu taaji ahlillah wa saaqi siru ahlillah la ilaha illallah moo tax Baay mu ne umaami taaju ahlillah umaami aynu aynillah tafaham ramzu ahlillah fala tubla bi nuqra maanaam Baay mu ne umaami taaju ahlillah ki ma lay wax mooy ndëppal góor yàlla yi umaami aynu aynillah ki ma lay wax mooy jëmmi yàlla ji Cheikh Tidiane mooy jëmmi yàlla ji waaye nag tafaham ramzu ahlillah xanaa déggoo junj góor yàlla yi rek ñooy junj Cheikh Tidiane ndax fi Cheikh Tidiane nekk góor yàlla rek ñoo ko mën a àgg moo tax Baay mu ne suma nuuti min hadati qudsiya ya ahmadu faxru yafuuzu minka al anim mu ne tanawartuhu fi hadati qudsiyatin mutiran li kahfatil maarif saaqiya kon hadati qudsi la ñuy gisee Cheikh Tidiane te hadati qudsi góor yàlla rek ñoo koy def kon ku Cheikh Tidiane joxut doo am ku Cheikh Tidiane joxut doo am ndax Cheikh Tidiane mooy mazhar bi nga xam ne mooy mazhari zaati te mazharu zaati boobu yàlla ci lay defee mboolem te jëli waaw boo nangulul mazhar boobu ko fooy jëriñoo te Cheikh Tidiane mooy mazharu zaati bi Cheikh Tidiane mboolem sifa yëpp muy wujjooti boo leen dàqee bañ daw yaa ngi leen di fekk ci Cheikh Tidiane te loolu mooy dëgg nag boo dàqee sifa yi yaa ngi leen di gisee ci Cheikh Tidiane moo tax Baay mu ne Cheikh Tidiane cheikhul haqqi ramzul kawn aynillah faydullah Cheikh Tidiane moo jagoo xaqu bi cheikhul haqqi kon xaqu bi Cheikh Tidiane la ramzul kawnu Cheikh Tidiane mooy junju kawnu bi li ngay gis nii muy junju Cheikh Tidiane la mu ne ko ramzul kawn aynillah mu ne ko faydullah aynullah mooy faydu yàlla bi muy bëmbëb yàlla bi te mooy jëmmi yàlla waaye nag mu ne salilul Mustafa haqqan waaye nag wa haza xayru xalqillahi waaw loolu aarif bi doxut ci yàlla wala ki koy dégg nan nga mënee dégg loolu yonent bi mooy gën di mindeef Baay nee na Cheikh Tidiane mooy gën di mindeef salilul Mustafa haqqan waaye nag wa haza xayru xalqillahi Cheikh Tidiane mooy gën di mindeef mu ne ahdalul xalqi ahlamu naasu seyqi anta faaruquna sirru mustaqimun
te yaa ngi jàng ci biir salaat faati dégg ihdina siraatal mustaqim te nee nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi mu ne afdalul xalqi ahlamu naasu seqi anta faaruquna sirru mustaqim ki ma lay wax muy Cheikh Tidiane bàyyi mu ne moo gën a maandu ci mbindeef yi waaw fu yonent bi nekk boobaa ci biir Cheikh Tidiane bàyyi mu ne Cheikh Tidiane moo gën a maandu ci nit ñi afdalul xalq ñi gën a maandu Cheikh Tidiane la mu ne nag tamit moo gën a xam ci nit ñi waaye ki may wax anta faaruquna moom mooy faaruux xam ngeen faaruux mooy kan mooy Seydina Omar mooy faaruux mooy ki mën a séparer dëgg ak fen mu ne Cheikh Tidiane la waaye nag mu ne nag ki may wax mooy sirru mustaqim mooy mbootu njub. jërëjëf maa ngi rafal. Cheikh Tidiane wàcc na Soodaan laa ilaaha xayartu siriwa Hamad. Cheikh Tidiane wàcc na Soodaan laa ilaaha xayartu siriwa Hamad dublente tarbiyu ndax Cheikh Tidiane wàcc na Soodaan laa ilaaha xayartu Ibou Diouf ne fase leen àddina bëgg yàlla bañ a réeroog baay tey xoodi seen murabbi mooy Sidi Barahama yàlla yónni kamu daan yónni ko leen di waar kulul xaqi ñëw na Soodaan Sidi Barahama lekk lem ak tabam yaa xand aarif yi muñ leen yàlla ku ko xam mu nattu la Sidi Barahama moo tax bàyyi nag xam gëm xam Cheikhu Tidiane te xam ne Cheikhu Tidiane mooy lépp nag bàyyi xam ne Cheikh Tidiane mooy lépp ba munoo def lu dul ne Cheikh Tidiane ngay def mu ne mawlidul xatmi waaye nag amal naqsin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zukaa mawlidul xatmi amal naqsin tajalla سيدا طاهرا وهو زكاء الشيخ تيجان وتربى بين الأبرين نجيبا مروخة العيش تتوى له الشيخ تيجان شيخ تيجان شيخ تيجان شيخ تيجان شيخ ما شاء الله طالما فاز من مصاف قديم Cheikh Tidiane moo tax nag bàyyi nag xam gi xamoon Cheikh Tidiane xam ne moom mooy jëriñ moo tax mu ne ba ma toppee Cheikh Tidiane ci bëgg ko maani abil abbasi afnal maaniya wa afna maani shawqa hizal maaniya aba sawqa ila an yakunu mulazim wa adna bil qata shatu shakran waaye nag wa qad qustu bahra al ghaybi في بهر سره ولم أكوان لا ولا متوانية إلى أن رأيت القطب أحمدا وقشر وجود الكون سيدا بانيا وإلى حقيقة السر الكون الثاني مكويا وقاتمة الأفراد فردا مساميا باي يسمونه شيخ تيجان بما ko toppee وقد قصت بهر الغيب في بهر سره mu jël ma di ma labal ci géeju xaybu ak ci géeju mbóoti may daw gu gaaw goo xam ne waaye nag ba ma demee ila an raaytul ahmada ma gis xutbu bi nekkate ahmadu ak ahmada la moo tax il faut nga xàmmee Cheikh Tidiane ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nag xaqiqatu sirri kawni saani mu kawiyan waaye nag wa xaatimatul afraadi fardan musaami Cheikh Tidiane dëgg-dëgg mu ne mooy dëgg-dëgg mbootu ñaareel bu kawnu bi kan mooy mbootu bu njëkk bi xam ngeen ko waaye nag mu ne Cheikh Tidiane mooy mbootu ñaareel bi wa xaatimatul afraadi fardan musaamiya moom it moo tëj afraad yëpp ci moom la yem kon nag tilkal magaani bara allahu xaatiman bihi xutima al aqtaabu min kushafaa faza cheikhu shamsun wal xutubu kawaakibu taxiibu nujuumu xiina zarra zubaau mumiddun
وغير مستند ومن يقس أميرا بمحمور عليه قطاع تظاهر فيه الجد والجد مظهر لرب إله العرش نعم الوعلاء. السلام عليكم ورحمة الله. gàmm gi neex na macha allah kon Baye kaddu gaa nga c'est nag ñu naan am na lu ma fàtte Baye Ousseynou xaal be mu yóbbu rek nag waaye war naa ko gërëm nag ndax moom mi ñu may xaal kon Baye Ousseynou gërëm nañ la sant nañ la loolu ndax mbokk di seede ci yow rek loolu la ñuy seede ci yow ndax wax dëgg yàlla bi nga ñëwee ci daara ji tey dafoo fi lu ñaaw waxoo fi lu ñaaw dégg nga daa yi man yàlla rek nga bëgg daa yi man tamit yàlla rek ngay ittewoo loolu lañ xam ci yow mbaax lañ xam ci yow bëgg yàlla lañ xam ci yow yàlla na la yàlla yokk liggéey bi ngay liggéey fii ci dëkk bi yàlla na yàlla defal la ci tawféex yu kawe kawe yàlla defal la ci ubbeeku yu kawe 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 ci barke Seydina Cheikh Ahmada Tidiane ñu lay ñaanal yàlla may la fatxul nasro jalba ijaba yàlla defal la qabool iqbal ak saxafu daarin barke Baye baayam barke Seydina Cheikh Ahmad Tidiane barke Baye Cheikh Tidiane Touré barke allahumma salli ala Seydina Muhammad sallam jërëjëf sëriñ bi alhamdulilah ñun moom duñ wax dara tey Baye Pape ñu yet ngaa ñëw quoi tey moom macha allah waxtaan bi neex ñu lay ndakkeel yow tamit ci kàddu gu am tawfeex bi macha allah alhamdulilah lazi azhaba ana alhazana inna rabbana la ghafurun shakurun salaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu wax jërëjëfe Baye Niass ñu waxaat jërëjëfe Baye Niass ñu waxaat jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfe Baye Muxtaar jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré ah gars yi waxu leen fi dara jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré ah da ngeen di xiif wala lan la wax leen jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré wax leen jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. ok dafa mel ni léegi doy na daa mel ni boobu laa doon xaar rek léegi moom daa mel ni doy na macha allah ñu ngi sant bu baax ñu ngi gërëm ñu ngi sof suñ kàddu ci li suñu mbokk wax léegi muy Baye Pape di borom xam-xam di bu baax macha allah wax rek ne ci weeru muharram lañ nekk muy weer bu kawe weer bu màgg ni ki àllarba bii ñu génn muy fukki fan ak ñaar ci muharram ci guddi la Cheikh Tidiane yéeg ci maqaama xatmiya loolu moo ñu may tey teraanga bi ñu am nii kon teraanga bi yëpp ñu ngi ko jëlee min Cheikh na Ahmada Tidiane kon loolu xewal la ci jullit ñi xewal la ci képp koo xam ne Tidiane nga xam ko xam ne yaa ngi ci ayaamu Tidiane yi nga xam ne li ko dagg mercredi ba fi ba 18 safar muy 36 jours su ko defee ñu bàyyi ko xel ñu xam ne bis yëpp bisu Cheikh Tidiane la nga xam ne ci diggante 36 jours yi ci la yëg ci xatmiya ci la yëg ci katmiya te ci la judd moom Cheikh Tidiane. C'était un dimanche 15 juin 1799 dimanche 15 juin juin lu mu leen di fàttali 17 lu mu leen di fàttali dimanche 15 juin la woon 1799 c'est le Cheikh Tidiane yéege ci maqaama xatmiya loolu na ko képp kuy Tidiane takk bàyyi ko xel xam ne diggante bii yëpp ñu nekk ñu ngi ci 36 jours yi ñaari 18 la hayyu la ak hayyu ñi dund la di dundal ñi dund kon dund googu rek moo fi nekk su ko defee ñu bàyyi xel tamit ne am na beneen riwaaya bu wax mu ne 13 safar parce que dafa am benn muqaddam baay bu ñuy wax Malam Tidiane Kafan kilifa bu mag
dafa waxoon Baye ne ko man dafa bind Baye lettre ne ko dama bëggoon a màggal Laylatul Katmiya ngir Cheikh Tidiane bi mu ko ñaanee ndigal Baye may ko ndigal bind ci lettre bi ne ko am na ñenn ñoo xam ne ñooy kashfu ci fayda bi gis nañ Cheikh Tidiane ñu laaj ko kañ la judd moom Cheikh Tidiane mu ne Cheikh Tidiane wax leen ne judd na ci fukki fan ak ñett ci weeru safar muy le 13 safar soo demee Fès wala yeneen Tidiane yi nag ñoom 14 bi lañ jël waaye nag dëgg-dëgg Baye moom li mu waxoon moom daf ne gis na ci ñooñ fayda bi ñooñ kashfu ñoo xam ne ay boromi kashfu lañ te ñu ngi ci fayda bi Baye mu ne ñooñu gis na leen mu ne am na ñoo xam ne nee nañ gis nañ Cheikh Tidiane te biñ ko gisee biñ ko laajee Cheikh Tidiane daf leen wax ne mu ne ci 13 safar la jóg kon su ko defee muy weer wu kawe di weer wu màgg nañ ko bàyyi xel su ko defee le 18 safar mooy Laylatul Katmiya képp koo xam ne Tidiane nga na nga ko bàyyi xel kon nag guddi yëpp guddi Tidiane yi la su ko defee nag képp koo xam ne Tidiane la rek bari looy wér di salaatul fatiha wala lu mu ci doon di ko addiyaal Cheikh Tidiane yi su ko defee ñu xam ne loolu yëpp macha allah tawféex la Baye Lamine li mu wax duñ ci teg dara fasaana Baye Pape liñ biram li mu ci wax fasaana duñ ci teg dara Baye Pape Ndiaye lim ñu waxtaanal ci Cheikh Tidiane yi duñ ci teg dara xanaa li ñuy wax rek mooy di gërëm suñu mbokku taalibe Baye Ousseynou Bey di ko xam ne ku baax la ni ngeen ko gisee nii rek la mel mu yàgg ci daara ji yàgg nekk taalibe nekk ku bëgg Maulana Baye Cheikh Tidiane Touré bëgg-bëggam soxlaam yëpp Baye Cheikh la amul beneen soxla amul beneen itte loolu ñu ngi leen koy seedeel su ko defee nag képp koo xam ne yàlla boole na la wala wërsëgal na la nga ànd ak moom xamal ne yàlla wërsëgal na la ku bëgg xam-xam yàlla wërsëgal na la koo xam ne yitteem guddeem bëccëgam yëpp waxtaan ci yàlla la maarifa Baye Ousseynou mooy koo xam ne daf lay fekk ba nga tëdd sax mu di la yee wala mu di la oo di la waxal xam-xam moo lay fekk xam-xam itteelu la sax mu di la ko bazar di la ko may moom guddeem bëccëgam yëpp maarifa la loolu rek mooy dundam kon loolu ñu ngi leen koy seedal yéen yi nga xam ne yéen a ngi aju ci moom kon képp nag ku aju ci moom te amoo xam-xam na nga jàpp ne yow yaa ñàkk yitte na nga jàpp ne rek yow yaa bëggul waaye nag moom nit la koo xam ne mën na la fekk sax sa biir kër fekk la sa biir nekk del doxal sëy te loolu ñun dafa luñ ko yaa ngi dégg bëgg xam-xam ak ittewoo xam-xam loolu moo ko def kon nag woyofam bi nag bu mu tax aussi xam-xam ku ne xam na ni ñu koy amee xam-xam bu barke ku ne xam na ko Baye Cheikh Tidiane Touré jàngale na ko ba taay mu ne xam-xam yomb na waaye xam-xam bu barke mu ne dafa jafe kon nag xam-xam képp ku koy ut ci Baye Ousseynou mën nga ko am mais damay ragal mu barke parce que lu tax mooy du la teg fitna du la teg coono ci xam-xam du la sonal ci dara te loolu nag baaxul ci taalibe parce que taalibe bu defee loolu xam-xamam mën na ko bañ a jëriñ wala mën na bañ a barke kon nag ku baax la ku bëgg yàlla la koo xam ne dundam yëpp xitmaal maqaama Ibrahima ci lii la nekk kon nag tiitar la ci daaira bi kuñ fonk la ci daaira bi ku am taxawaay la ci daaira bi kon nag képp ku aju ci moom dañ lay fàttali rek nga gën ko fonk nga gën ko jàpp nga gën ko téye ndax liggéeykat la te ku mën a rafetal liggéeyam la dundam yëpp soxlawu ci dara Baye Cheikh Tidiane Touré rek la ci soxla mbokki taalibe mi yëpp xam nañ loolu li may wax nii du lu ma inventé xam naa ko bu yàgg bi muy ñëw ci daara ji fi la ma fekk waaye bëgg-bëggam doxam yitteem yëpp xam-xam la amul beneen soxla bu dul xam-xam kon nag tey bu ñàkkee jot waaw ku nekk na ko comprendre waaye bi muy am jot moom c'est sûr et certain mooy yee taalibe yi mooy wëri nit ñi di leen doxal seen moom borom xam-xam la kon nag Baye Ousseynou yal na yàlla gën la dëgëral yal na yàlla gën la dimbale sa sëriñ gërëm na sa sëriñ mu ngi lay ñaanal yàlla sa sëriñ mu ngi lay ñaanal ndollal mu ngi lay ñaanal faydu mu ngi lay ñaanal mbooloom tànneef mbooloo moo xam ne ay góor ak ay jigéen ay mag ak ay ndaw ñu bëgg yàlla ñu dëggu te dogu ay mbooloo yoo xam ne dañoo àndoo bennoo ñu ngi ñaan yàlla dimbale la samp la aar la garanti la képp koo xam ne daal yaa ngi ci barab bii ittewoo mbiru Baye Niass dëggantaan ci moom ngay ñëw bés képp ku jëflanteeg moom ci mahrifa képp ku jëflanteeg moom ci xam-xam da nga xam ne Baye Ousseynou Bey mii am na xam-xam te doxewu ko waxewu kon nag ku yaru la ku yare la kon ñu ngi ñaan yàlla dimbale ko ci képp koo xam ne mu ngi jëflanteeg moom yàlla xamloo ko ba mu wàccee ko ci wàccuwaayam ba mu fonk ko ba mu jox ko gëddëm ba mu xoolee ko bët bi mu ko war a xoolee insha allahu tonaw rek lay def ak barke ànd ak garantie asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw waaleykum salaam Baye
kon ñoo ngi lay santaat beneen yoon si kàddu yi macha allah daanaka waxal nga waa daahira Maqaama Ibrahima section golf bi yëpp macha allah di rafetlu kàddu yi kon duñ def lu dul jox sëriñ bi incha allah beneen yoon mu dénkuñu waxtaanal ñu ñaanal ñu waaw kañ bàyyi bismillah bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñi ngi nuyu ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi wax alhamdulilah ñi ngi sant yàlla di sant ñi fi teew yëpp di wax alhamdulilah daal ndax kat yombul nit ñi am nañ ay activité am nañ lu bëri lu ñu mën a taxi nga woote ñëpp ñëw kon dafay firi ne nit ñi si seen yëf lañ ñëw kenn ki ci ñenn kenn ki ci ñëpp ñëpp ci kenn ki ci ñëpp mooy ki nga xam ne waxtu bu taxawee dina bàyyi xel ci lim bokk wala mbooloo bi mu bokk wala fi mu askanoo moo tax ñu ne kenn ki ci ñëpp ndax bu génnee mooy nekk seen ambassadeur moo leen di représenté waaye nag ñëpp ci kenn ki muy firi bii maa boo wootee ñëpp ñëw waaye boo génnee war a nekkal ñeneen ñi nga xam ne ñi sa ginnaaw kon relation de connivence rek la interdépendance la ñuy soxlante ci moment bu ne bu ñu la legee nga génn ci sa profil yow kese boobu da nga indépendant da ngay représenté loo xam ne lu universel la ñu miniaturiser ko ci yow waaye nag waxtu bi nga xamee ne nag amaat na delluwaay yow mi nga xam ne lañ yónni woon nga war a dellu si soxla mbooloo ba la yónni mooy firi ji mooy nga woote ñu wuy si la kon lii sant yàlla la ñi ngi ñaan yàlla mu nekk lu sax ci gox yi ko sëriñ bi bëgg yëpp ñi ko nisër di xel bu sell di tegu ci pas-pas bu sell yàlla na yàlla sellal ko lawal ko ci bépp gox mu affecté ñëpp ndax loolu rek moom sens li ci des mooy ñi ngi gërëm kilifa bi nga xam ne mooy Baye Mawlana Cheikh Tidiane Touré yàlla wéral ko guddal fanam di ñaan yàlla yàlla na suñu mbir mën a yëwan wala mu barkeel ngir li mu coonow ci ñun mi ngi wax léegi lu dangereux mu ne nit dinañ la joxe xam-xam ci manière bu yomb moom Baye daanaka wax mu ne nit dina dimbali kuñ dimbali dina yàpp ku la mën ku góorgóorlu maanaam koo xam ne dañ la dimbali di nga fekk ku góorgóorlu nga yàpp ko di nga gis xale boo xam ne jox nañ la nga bëri këyit bëri xam-xam ñu yombalal lu bëri di nga gis mag boo xam ne bu jàpp ci yàlla la bëriwul bagage xale bi yàpp ko te loolu li koy indi yëpp nag mooy kilifa bu mel ni Baye Cheikh yombalal nit ñi du bëri day dem ba tax nit ñi sàggante mooy gër ñun ñëpp muy ki nga xam ne biñ ko xamee ba léegi dafa constant ci lim nekk waxu démbam mooy waxu tayam bokkut ak kilifa bi nga xam ne orientation yi mu lay yóbbu boo demee ba finalité wala nga dem ba conscient da ngay xam ne daf la doon utiliser xam nga wàllu tarixa wala mbiru sëriñ dafa nekk actualité boo xam ne ñi ne dañ ciy def business wala di ci ut titre ñun ki ñu àndal soxlawul titre ci yàlla sax soxlawu titre ci yàlla waxuma titre yii ñu ni bëgg nga xam ne c'est social titre ci yàlla sax soxlawu bépp maqaamu bu góor yàlla di woote woo ñun gis nañ ko jaaratan wa yaxasatan ci moom te waxu ko wanewu kon loolu mooy simplicité ak modestie. À ceux qui comprennent agissent naturellement et les choses viendront facilement. Phrase bu waaw muy jàngale doy waaye yëpp moo ñu ko jàngal à ceux qui comprennent agissent naturellement et les choses viendront facilement. boo xamee kañ di nga jëfee jëfin bu oyof nekk ku humble ku modeste looloo tax mbiri buy ñëw it day ñëw ci ñëw bu naturel. lépp lu ñuy def yàlla nañ koy def mu naturel. compréhension boobu mooy sa niveau d'entendement ni muy toll ci yàlla mooy lay faciliter def la nga nekk être bu flexible te loolu mooy tawfiix mooy àjjana. bu boobaa oto bi du la yéeg waaye yaay yéeg ci oto bi kër gi du la dëkk waaye yaay dëkk ci oto bi soxna yi duñ la takk waaye yaa leen di takk taalibe yi duñ la moom waaye yaa leen di dimbali jëriñ leen loolu tawfiix boobu nag mooy àjjana te loolu ñi ci mën a egg wax nañ ci nafsu yi ñi ngay commencé ci amaara ba ci ñaari mujj muy raadiya ak mardiya
fii nii nit ki dafay dese bëgg-bëgg boppam waaye bàyyi na volonté divine bi di agir ci moom am na bëgg-bëgg nag bu làkkatu su ko yàlla laajoon lan nga bëgg am na choix waaye nag bu yàlla sottalee ci moom mu nangoo ko ni ko yàlla defee waaye taxul mu mat ñu ne ko ñi ngi lay xaar nga egg ci sa bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg yàlla doon benn nga génne sa mboolem bëgg-bëgg ba doo amati bëgg-bëgg foofu nag ñu ne dina dugg ci àjjana bu mag boobu mooy ñi nga xam ne nee nañ keroog aljana buñ leen xottee lamset sax duñ ko yëg kon tawfeex boobu ba tey tamit mi ngi ci niveau de compréhension nit ki ak acceptation bàyyi yàlla dundee ko wala yàlla nekk ko da nga dox mu waaxu nga waaxu mu daw nga daw mu naaw bi mu naawee këf la seeyal la ci boppam kon da ngay seetlu ne yàlla dafa doubler condition bi en fonction de ni ngay ñëwee moom dafay doubler la puissance du moins c'est-à-dire que boo ñu ne boo doxee moom dafay waaxu soo waaxoo moom mu daw boo dawee moom mu naaw te moom bu naawee day jël la këf la seey la ci boppam di la waxee di la nekkee dëkk wala di la waxee di la jëfee di la xoolee di def lépp kon li am ba des mooy képp ku bëgg xam-xam jëriñ la ki la ko jox danga koy wàccee ci wàccuwaayam fii nag ñun ñii toog ci kaw ñoo ñu jox lii ñu xam ci ëttu Baye lañ leen fekk ñii suñu mag Baye Cheikh Dramé lu ma xam moo ma ko jàngal wala lu ma ko wax it moom moo ma ko wan ba ma xam ko waaye nag am na différence ak ñu tey ndax ñun conditions yi ñu doon jàngee xam-xam moom wax na dëgg daf ñu daan teg ci condition yoo xam ne di nga bëgg xam-xam waaye di nga ko respecté te dina la ko jaral man Baye Pape Biram ak Baye Ndiouga Fall fii lañ daan jógee dox fii ba Parcelles aller ak retour sans am passe ngir déglu séeru léegi da ngay woo nit téléphone buggul xam-xam bugguñu loolu loo ci mën xanaa sant yàlla ak ñaan yàlla ku nekk ak li nga bëgg rek ak li la intéressé ñii waxtu bu ne am nga loo yittewoo waxtu bu ne am nga pas-pas booy namm ngir te li lay jëriñ lépp nag li Baye Cheikh Pape Biram wax mën nga ko tuddee dualité mën nga ko tuddee jonction bu fekkee dualité la tantôt nga tendre ci li lay ñàkk jëriñ muy borne négatif bi tantôt nga penché wu ci plus bi muy li lay évoluer soit da ngay évoluer wala nga évoluer léegi nag bu la yàlla dimbalee ba dajalaat borom jamono wala xamalekatu yàlla bu lay àggale ci loolu ba nga denc mboolem kiiraay war nga def jonction bi sa bopp moom ngay gis chrétien bi def na la au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit dajale ko ci boppam dëxëñ ko ci boppam mais en rek loolu lay tuddee tout ce qui est horizontal et tout ce qui est vertical verticalité horizontalité boobu mu jël étaata ko moom dajale ko ci boppam moo ko may puissance ci matière bi mu appliqué waaye mu may ko tamit ci spiritualité mu am tawfiix zikar na wasifa na tudd na yàlla boobu lépp mi ngi ci concept dundal ruuxu bi alimentation boobu yëpp ci ruuxu bi la kat ba fii mu nekk di waxtaan sax ci alimentation ruuxu bi la kon nourrition bi ruuxu bi soxla mi ngi ko koy jox waaye bu delloo nag ci jëmm ji bu eggee léegi dina yittewoo ndox mu sangu bu eggee léegi dina yittewoo tëdd mu tëdd kon donc nag dualité boobu ba ilaa yow mi di du jeex léegi nag ñi nga xam ne dañoo téye wàllu spiritualité bi kese ne waaw man rukk bi sëriñ laa wala sama ruux bi rek laay dundal mooy la yonent bi waxoon ñu ne ko waa ji ku baax la mu ne dara moo tax ngeen wax ne ku baax la mu ne ndax moom jàpp julli ak jaamu yàlla rek la nekkee kenn ndax ko jaamu yàlla ci jàkka ji lay fanaan amul benn bëgg-bëgg yonent bi ne ah waa léegi moom ku koy dundal ñu ne ko waa ji mu janool ci jumaa ji moo koy dundal moo leen kooku moo koy dundal kon foofu yonent bi mi ngi jàngale ne liggéey am na njëriñ toog jaamu yàlla dëgg la li Baye Cheikh wax ne Soufiane yi njëkkee dañ daan noos ci yàlla parce que da nga déserté bàyyi jabar bàyyi kër bàyyi toutes les responsabilités sociales nga dem toog ngir loolu dafa neex ci toog di wir rek ba yéeg amul benn responsabilité heure bu la neex ngay nelaw heure bu la neex ngay yeew ah dëgg la waaw neex na trop waaye nag des na foog ñu tënkaat la ci majaas bi lii wàllam ak cërëm loolu mooy évolution aqiqatul muhammadi sa contribution ak sa participation da ci am léegi équilibre parfait boobu ngay am ci lii
di spiritualité nga jox ko wàllam ba mu mat sëkk lii di wàllu matière bi matériel bi nga jox ko ba mu mat sëkk boo ko mënee dajale ba nekk en équilibre kooku la ñuy wax une personne stable ci yàlla. Stabilité ci yàlla doo ko am tant que ñaari fonction yi réglé woo ko benn bu ne nga di ko wàccee ci wàccaay boo ci mooy rek da nga déséquilibré kon yàlla nañu yàlla mooy loolu te gëm naa ne ku ànd ak Baye Cheikh Tidiane Touré am loolu ndax moom am na ko nit nañ ko yër nañ ko gis nañ ko di ko dund ak moom constamment et que constance boobu li koy def mu ne qu'il pleuve ou qu'il neige les arbres s'adhèrent à leurs racines pour puiser de leur nourriture muy tàng boo demee ci ñi jaar quartier dinañ xam loolu ñuy wax ñi koy woyee di ko foofu ñuy wax muy tàng muy sedd muy naaj maanaam ci li nga war a nekk rek danga ciy nekk xam nga loolu bu fekkee ay xam dem nañ ba am inspiration di woy loolu ñu ne muy tàng muy sedd waaw muy tàng muy sedd muy taw muy sebet muy naaj muy nangam toujours rek yaa ci kon nag Henri war nañu jëlaat concept boobu mu neex wala mu nakari muy bànneex wala muy nakar wala lu mu mën a doon war nga taxaw toujours ci position wu sant yàlla sant bi nag bëri na dimension kii sant ci làmmiñ kii sant ci mu frôlé ko mu yëg ko rek mu sant ko ak kii toog yëg ko ba yëg ko yër ko gis ko xam ko dégg ko dund ko taxaw sant seen sant yi du benn kon ni ñuy sante it ute na kon ñu nit ñi ngi ñaan Baye Cheikh Tidiane Touré yàlla dajale njabootam dafa am principe boo xam ne da peut-être état d'inconscience wala yor esprit xale mooy tax doo ko xam ñun ñëpp projet tunéru Baye Cheikh ñun ñëpp ci moom lañu jóge moom kese mooy xàqu bi ñun ñëpp ay sifaat lañ yoo xam ne dañuy de tantôt ñu désorienté ñi am ay problème famille ñi am problème mu liggéey ñi responsabilité sociale jàppale ñii raar ci xadara yi ñii amaat yeneen tendance dem ba mel ni sax mais ñëpp ci lañ bokk mais seen niveau ak la manière dont kenn ku ne di defee di ñëwaatee ci moom bokkul mais lii nag bu ñu amee point bu mel nii dafay facilité waat nit ñi pour ñu yeesalaat suñu dox wala suñu taalibe ndax duñ denc lii éternel taalibe ku bëgg am jàmm demeurer éternel taalibe sëriñ dafa métti sëriñ mooy ki war a jëriñi te responsabilité yooyu dafa métti man moom xam naa ci ñu bëggul yomb yi laay bokk éternel taalibe ñi may jëriñ may sant yàlla su ma dëngee ñi nangul ma su ma jubee ñi santal ma sëriñ dafa métti de référence ñëpp di la xool macha allah dañu ci yàlla mosal lu ma gëm laa wax na parce que Cheikh Tidiane waaw yàlla nañ bëgg Baye Cheikh yàlla nañ ànd ak moom waaw ànd ak moom lu yomb la defal nga def bàyyi nga bàyyi waaw waxtu bu ne nit di nga tarbiyee wax di nga demaat jàng nga gisaat am ñu koy dund à la lettre am na ñoo ne defal nga def bàyyi nga bàyyi ne cherche même pas à philosopher léegi nag buñ ne la demal nga toog xool wala nga seetal ma lii occasion na la pour nga indi sa gis-gis wala kilifa bi ne la noo gisee nii waaye kilifa bi bu xasee ba synthétiser yow amatoo loo wax amatoo looy def defal def naa bàyyi bàyyi naa ku ko def jëriñ même boo mënul ñaanal yàlla teg la ci yoonu njub nga mën kenn amul kenn xamul kenn mënul ñun ñëpp dañuy góorgóorlu kon nag yàlla na yàlla rafetal temps bi 21h30 la woon egg nañ ci 22h30 ñu bañ ko forcé ñu sant yàlla neex na daal sant nañ yàlla waaw sant nañ yàlla sant nañ sëriñ bi sant nañ suñu mbokku taalibe ñii nag suñuy kilifa lañ ndax ñoom ñoo ñu dalal ñoo ñu jàngal te ñoom it liñ seede ci ñun ñoom bu nekkuloon ci ñoom duñ fi toog di ko mën a seede kon dafa fekk ci ñoom la jiitu ànd nañu ak sëriñ bi ànd bu rafet dimbali nañ sëriñ bi ci liggéeyam ndax sëriñ bi kenn ku ne bu ne ko Baye Cheikh Dramé jox naa la Ousseynou Bey wala jox naa la Bas ñu nit ñi nekkoon ay nit yu turbulent yu dëgër bopp ñi ñuy dimbali di ñuy dérese ndànk-ndànk ñoom tamit nañ leen delloo njukkeel yaa Fanta it ñëw na ci situation yoo xam ne waaw fekk nga ay xale ñoo xam ne yenn immaturité yi mi ngi ci ñoom duñu am yar bi day des mu am xolu mu ñun ba fii mu toll di soxna sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér may ko njaboot bu barkeel yàlla sàmm ko ottu ko dimbali ko ci mboolem bébétam wala lu mu bëgg yàlla defal ko ci yow xadara la woon
def nañ julli wasifa waxtaan li fi bàyyi pap wax moom yaakaar naa amul luñ ciy teg nit ñi jëriñ lañ bàyyi pap biram tijji na bàyyi Lamine lii résumé na bàyyi Cheikh Dramé seede na tàllal na bàyyi pap biram pap Ndiaye waxtaan na ci xam-xam bu leer bu wér ak ci weer biñ toll bàyyi Cheikh Dramé indi na ay leeral te yaatal ñu nit mënuñu def lu dul sant gërëm di ñaan beneen bii ñëw yàlla na gën a neex fii yàlla na ko dàkk ci fànn yi salaamaaleykum wa rahmatullah ñett salaat Faatiha jàng ko ci kaw nga jàng moom la naa ba Cheikh Tidiane Touré a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. waaw kon su ko defee ñëpp ñu bàyyi xel 4 mai boobu ñu doon wax léegi Baye Pape moom moo ko aye